salaamaaleykum mbokk TikTok maa ngi leen di nuyu di leen sant au fait léegi dañu ubbi léegi famille bi gis benn vidéo bu Amina Poté toog ñu tiimali ko micro mu am problème wax Kouthia dugal ci Ndiaye comme quoi Ndiaye Kouthia woo ko teg stress ba mu dee. Amina Poté danga am problème ak Kouthia yéen a xam loo leen mën a jote seen problème la lu mu la xamal seen problème la loo ko xamal seen problème la. mais Ndiaye mais tëdd sa jàmmalaay génn leen ko ci ba mu set keccat leen ko ci ba mu set ndax yow ni nga waxee ne nañ la yërëm ndax jigéen nga Ndiaye noonu la fi bàyyee doom bàyyi fi jabar mu nekk xale bu ndaw nekk ko jàmbaar kenn xamu ko yow mii xamoo Awa ndax gisuñu la dégguñu la ba Ndiaye na mu tëddee ba ni mu deewee sa si gëndigaa sax jotuñu ko naa fekk baaxul toog place yu yàlla baaxul Ndiaye yàllaa ko bind tàgguwul kenn yàllaa ko jël teg ko roof ko feebar tàgguwul kenn yàllaa ko jël rey ko teg tëral ko fa ko neex tàgguwul kenn danga am problème nag lijjanti sa problème yoonu Ablaye Ndiaye mii tëdd sa baat sax nekk ko ci ba ngay attana jël wax ju ñaaw ji di ko teg ci daram yéen ma ne que ba ngay woote sa bopp nag woote ko si njabootu Ndiaye du fi bàyyi ndey bàyyi fi bàyyi fi ay rakk bàyyi fi ay mag ñu ngi xëy di dégg wax ju ñaaw ji sa gémmiñ te tegoo ko fenn Ndiaye bu mu tëddee gisoo ko ba mu deewee sa si gën diggaale gisuñu ko yow Amina Poté danga ne Kouthia day fen yow it dangay fen waxoo dëgg waxoo ko lijjanti leen seen affaire yu ñàkk fay doo yi te kéccat si Ndiaye ba mu set doomu aadama amul pouvoir du teg nit dee mos loolu ku ko wax dangay duul commencé par yow mi Amina Poté doomu aadama amul pouvoir boobu defal loolu seen bopp nag am nga problème lijjanti sa problème te génn ci Ablaye Ndiaye mais tëdd ca baat sax yàlla seral ay yaxam te ngeen yërëm njabootam ji ma fi bàyyi yërëm soxnaam si nga xam ne xale bu tuuti la démb la judd te déggoo leen ko mu wax dara lu ñaaw ci gémmiñam Ndiaye dund na ànd ak souffrance am déggoo leen ko kenn dékk ko micro mu woo kenn dékk ko micro wax lu ñaaw jëmale ci kenn kii que ce soit parce que jullit la àqan ba muy dund di wér jullit la àqan ba mu nekkee ci lalu hôpital jullit la àqan ba mu deewee wuy ji suñu borom kenn du génneel Ndiaye lu ñaaw lu mu wax wala kenn ku mu yónni ne la maa la ko noonu nanga waxu leen dëgg bàyyi leen naa fekkati ngeen lijjën seen problème Sénégal nag neexut a waxee ñëpp xam nañu Sénégal neexut a waxee Ablaye Ndiaye dee na deen ko yónnee seen lixlaas te seen yow ñaaw yooyu na yam seen biir muy benn nag ci yow Amina Poté yéen ñëpp a yam naafeq yeeg fenkat yeeg yéen ñooñu seen biir ñi ciy wax lu dul dëgg ñun ñëpp xàmmee nañ leen dañ na patt rek ànd ak suñu sutura xam ne loolu la ñu yaree tey leen seen gémmeñ ci problème mu jàmbur wala ngeen lijjën seen problème bañ ci dugal kenn sàkkatum laa nit ku dee dangay ñaan yërëm la yërëmal jabari jàmbur te bañ a jël wax ju ñaaw di ko teg si jëkkëram jee muy jooy te noppeegul régleel sa problème